ñiw jaar ci drapeau central du ko jëlé ci suñu ni jaar ñu ko dafa bénéegi mbor yoy yëpp dañ leen warono jël di leen honorer di leen décorer drapeau chef de l'état saf lamb simple ñu gis ay nit simple ay nit lamb simple waye yow bu ñu drapeau chef la ay nit lamb simple turba kessé lañ ci am mu bari pour terminer lima bëgg wax moy askan lamb simple nañ leen jox ci nañ leen gëna wala mané nañ leen gëna jox ci bu ñu waxanté dafa suñu lamb simple bi day rool le rek doxul demul fenn jëm ñu ko sax doxal ndax ñi wara defal ba mu jëm ñu sétal bu ñuy giiro dama xam lan mo fay rafet lamb ci doxul te kenn jëm ko doxal gor gor lu leen ci nak gor gor lu bi nak moy réunion bi ngon den ben da koy ngir yalla ngeen jël point bi problème la wala obstacle la ñu souligné ko bu ñu joxé ay wër wala bala do ñu ne point bi waxon nañ ko défar nañ ko amélioré nañ ko baax na leen ñu jall mais amna question yo xam na koy def def alinsal defini tok ni ñu koy wax musuma ci deg sax réponse exacte musuma ko ci deg dans les questions par exemple comme ñuy wax ñom ñaan xam ngeen seen réponse lan la yeen seen règlement bindu leen ci fenn la bu lolu ko moy seen réponse ñom ñaan dege na mo ñu accompagner ni rek mais joxu leen ñi ñu règlement ko xamantene dina tax seen lamb bu yeen seen règlement nak bu ci ko ci nak pompe nak lolu mu ngi san ba ñoo mu ngi yakku nak nit ñi di ko jema defar fa ci Allah ba mu wara ñew Dakar am ngeen ci part de responsabilité pour accompagner nit ñi deuxièmement gis nga ñaari dat yi di coïncider encore depuis Aliou Sall mom lu leer la ci waxo man mo wax na Aliou Sall la mu waxo mom ngay wax wala mom ngay def mais dafa waxone ni ñaari lamb ci benn département war ta am bu ngeen gisee wa nit avec farak am ko ñom ñoko waxtane ba d'accord ñew tegal ñu ko ñu exécuter ko amuñu kenn du wa tere nit lamb waxtane len ko ba d'accord légui nak le problème dess na ci ñun comme ñu ko abdou jox waxe waye nak li fi am moy nak bu ñuul bi ak bu wer ak bu xam ko bi rek bu nek da nga fa ni mo sax lu mo wara ko ci te du ñu ci té boko waxé nak ñu xol na dila jam ay bot mel ni lene gis nga tara yi ñuy wax ni même sen CNC wala dira sen ñew fi sen CNC fi la ci bama ko xamné bénéf dafa am écran kala mo ñu dëj ci fen ku nek na bo wéte ci sax nga tok ci sax yow li tax nga nek talent ya ko gëna xam sa bok bani insanu ala nafsihi basira nit ku nek yow ya gëna xam sa bok appare yel kala ko tanya benen bi aussi moy rawgat manam rawk
Il y a des gens qui ont été en train de se faire.